Docteur Tabouré Agnatoudou, man may mandataire MTN coalition MTN 2024 mi nga xamné candidat bi waaw donc dañ ñëwon rek fi pour xamal surtout militant MTN ni ak xamal aussi peuple sénégalais bi né que le 30 passé jaaroon nañu conseil constitutionnel malheureusement biñ fa jaaré ñom constat biñu def moy dafa am ay parrain yu bari yo xamné né nañ identifier wuñ ko ci fichier électoral moy biñu ñibé dem xol keet yi ñu jox surtout keet bi nga xamné ñun ci lañu déposer suñ dossier de candidature té greffier en chef bi signé ko viser ko ak keet bi nga xamné moy procès biñu contrôler ba paré biñu joxé procès verbal buñu démé ba jangat ko gis nañ ci yo xamné yu doy war gis nañ ci yo xamné vraiment lu jéggé dayo la lo xamné vraiment ay contradiction yu reuy la lolu mëno ci mom la wax mani comme ñun ay parti bo xamné vraiment dañu discipliné dañuy bayyi conseil constitutionnel découvrir liñ ko jox parce que tay lolu moma indi won buñu gisé lolu dañu dem jël avocat ak huissier ñu def réclamation donc réclamation yoyu mom la indi won tay duggal ko conseil constitutionnel ma ngi ni dog fa genn donc kiko wara jël nako donc xamna inshallah buñu démé ba conseil constitutionnel tontu ñu dinañ fi déllu ci waxat ak sénégalais ak militant MTN ni li nga xamné lepp mo nek ci dossier bobu donc di len gërëm di len sante di remercier ñëpp donc merci.